Ravi de vous retrouver chers internautes rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi safoo di seetaan seen émission Job Rek nekk émission entrepreneuriat bi nga xamante ni bépp koo xamante ni mu ngi yëngatu si domaine bi nii rek dinañ dem ba fekk la si sa place waxtaan ak yow waxtaan naka nga vécu sa domaine naka nga koy exercer tamit tey moo tax ñu dalaloon kii di Adama nekk fii nii si rond point 26 Daaru Rahman boutique ndaw bu Serigne Saliou moom lañ dalaloon tey ñu négandiku tuuti noonu rek ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. delloo na la ziar bu wér. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. may la nga nuyoo ak internet yu SMD TV. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér. di rafetlu ci seet si ngeen ma seet si. lii lépp ci ngir bëgg a yaatal la rek. waaye ñi ngi koy rafetlu vraiment di leen ci sant bu baax a baax alhamdulilah. Comme ni ñu leen ko waxee rek kii mu ngi uyu si Adama nekk vendeur fii si li rond point 26 Daaru Rahman boutique ndaw bu Serigne Saliou. kon ziar nañ la bu baax a baax. waaw delloo nañ leen ziar rek si waxtaan bi ndax vraiment. entrepreneuriat la te entrepreneuriat dafa war a doon loo xamante ni lu ñuy valoriser la. mais dañuy nemmeeku ne si marché étranger bi dañoo am benn force. bu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy produire fii nii si Sénégal. mais est-ce que yéen surtout yéen marché local bi est-ce que yéen a ngi gis seen bopp si métier bi nga xamante ni yéen a ngi si nekk. waaw vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax a baax bon xaj na métier bi mën naa ne métti na méttiwul parce que lu baax moom mënul lu baax bala moo baax rek faaw mu métti ba pare bari na ay jaar-jaar loolu nag ndax avant ñu yegg si fii nii mën naa ne dugg nañ si lu nekk jaar nañ fu nekk métti woon na lool mais nag alhamdulilah. lan moo tax nga choisir domaine bii nii ak naka nga def tamit ba implanter lii nii entreprise bi nii ñu gis nii nga xamante ni yow yaa ngi koy jaay. waaw lii moom sama bëgg-bëgg la woon moom donte jàng naa école maa ngi bàyyee en classe 3e mais si ma bàyyee jàng maa ngi ñëw Dakar en 2015 bi ma ñëwee nekk ci ambulant. def naa ambulant parce que 7 ans maa ngi koy wër suma xëyee di yor samay éponge di wër di ambulant di jaay boobu maa ngi doon jaay boutique yi par en gros benn 30 francs di si góorgóorlu nag bari naa ci ay jaar-jaar lool dund naa si tamit lu xaw a tar mais dama am ngëm-ngëm ne rek ne lii affaire de góor yàlla la quoi te toujours dama koy conseillé li may conseillé ndaw yëpp mooy nit ku nekk li la war mooy nekk si li nga war a nekk rek. di góorgóorlu ndax pour man boo dee ndaw bëgg lu baax kene man fii laa bëgg a yegg te yow la la fay tax a yegg da nga nekk ci loolu noonu mu jaral la nga jubal gëm sa bopp nangoo liggéey suñu borom soxoru xalaa kulli àll dalay gàttandu dalay fekk si mais li ma bañ daal mooy lii mënuma ko duma ko def duma ko jéem fii yàlla suñu borom moo man lépp moo yore lépp kenn ku nekk da ngay nekk ci li nga war a nekk rek nga góorgóorlu am gëm-gëm ci li ngay def bu ko defee suñu borom fekk si la ci. ndax da nga amoon li nga xamante ni moom mooy soutien familial wala soutien boo xamante ni koo xamante ni proche la wala yow yaa ko réaliser sa bopp. c'est-à-dire. liggéey bi ni nga nekk nii ndax dañ si am ñoo xamante sa famille dañ la si épaulé wala. say proche wala koo xamante ni autorité la wala yow mi yaa ko ñafeel sa bopp ba nga yegg si fii nii. bon maanaam xam nga en général fii ci Ndakaaru moom ñun ay Bawol lan te boo xoolee daane ku nekk si ñun rek boo ñëwee en général li sa famille di yëngu rek boo ñëwee ci loolu ngay bëgg a ñoom ci loolu lan lay tette ci loolu lañ lay dugal pour nga mën ci yëngu man si ma ñëwee wax naa la ko ci samay biir wax maa ngi doon jaay ay éponge comme genre yi nii moo sa fukki dërëm yu ndaw yi ñu koy jaay bitig yi benn 30 francs si loolu noonu nag maa ngi doon dem sama benn place su nijaay su ma liggéeyee ba wàcc di ko jàppale di tàmbali di am connaissance ci bagage yi nii si ma demee ba benn jamono si laa jënd moto 3 roues di dawal en même temps maa ngi nekkaale ci business bi di ci yëngu di ci gën a am xam-xam xam nga nit moom mbir moom ci loo nekk rek loo ciy gën di dem da nga ciy gën di am xam si laa nekk en même temps di ci gën di dem ci am xam-xam ba lii lépp ci bëgg-bëgg la mais jàppale ndimbalu suñu borom la daal wax dëgg fa yàlla ndimbalu suñu borom la. ak soutien familial tamit mu ngi si. oui.
est-ce que tamit soutien familial comme noo ko waxee ne da ngay doon dem sa nijaay di ko jàppale ale genre loolu yëpp te wax nga tamit mais comme famille bi ñoom lu ñuy si lu ñuy dugg si lu ñu nekk rek après si loolu lañ lay jéem a pousser pour nga exercer ko dafa mel ni famille bi tamit ñoom si wàllum commerçant bi nii commerce bi ñoom dañ ci yëngatu bu baax a baax moo tax yow tamit ba nga ñëwee nga topp chemin boobu. waaw vraiment parce que sama papa même bi ma ñëwee sax ci lii la ma teetee parce que moom dama fekk muy jaay commerçant la moom tamit et tout ça ba tey jii ñuy wax nii vraiment jàppale nañ ma tamit teg nañ ma si yoon wi wan nañ ma ne fii yoon wi fii la fii nga war a fii nga war a aw ndax nit moom daanaka mën naa ne saa boo ko yaree def ci moom diine def ci moom lislaam nga xamal ko àdduna te musula woon benn ñàkk fulla wala benn ñàkk fayda mu ñëw yar la si loolu ñëw ne la yoon waa ngi nii yaakaar naa yoon moom dañ ciy tegu rek ba suñu borom fekk si la ci quoi mais yàlla moom wax dëgg fa yàlla alhamdulilah daal. waaw lu ñuy wax rek. lépp loo xamante ni da nga ciy yëngatu rek sa premier sponsor mooy sa famille. sa famille si luñ la jàppalee rek boobaa soo si xaree sa tànk tubéy mën nga si réussir quoi. est-ce que mun nañu xam tamit yan produit la ñuy jaay fii nii nga xamante ni ak prix est-ce que mun nañ ko xamaale tamit. oui mën nga xam lépp. waaw léegi comme soo ñu mënee wax rek yan produit ngay li exposé fii nii. prix yi tamit est-ce que mun nañ ko xam intervalle bi. waaw vraiment man damay jaay matelas damay jaay ay salon ay chambre à coucher laminé chambre à coucher bois ay table à manger ay table chaise ay ventilo ay armoire mën naa ne tout genre de meuble daal dama koy jaay fii si Darou Rahman boutique à côté de rond-point Diamalaye. waaw après sax dinañ joxaale numéro téléphone bi ci suuf nga xamante ni ko bëgg rek mën na la ci contacter. ñooy ba fii nii ngeen waxtaan si. ndax mën nañu xam tamit ndax gis nañ fi chaise yi. chaise yu rafet gis nañ fi chambre à coucher yu rafet tamit. mën nañu xam prix yi. waaw mën nañu xam prix yi comme bu dee bii salon 7 places la. waaw bii dama koy def ay bon prix maa ngi koy vendre à 300 000 francs seulement bu dee salon 7 places bi. am na tamit ay salon yoo xam ne y a des mini salons yoo xam ne mun na jar tamit ay 150 000 francs ay 180 000 francs ba salon 450 000 francs ba 500 000 yooyu yëpp disponible na. chambre à coucher yi tamit comme bu dee li 6 battants la dafay am lal aussi tamit am coiffeuse 6 battants laminé la mun naa ko jaayee 700 000 francs chambre à coucher laminé bi yëpp. am na tamit fee aussi ay chambre à coucher bois yu nekk foofu noonu yoo xam ne y a des chambres à coucher qui coûtent 600 000 francs 700 000 ba 800 000 900 000 yëpp am na chambre à coucher yi loo yor rek ci sa poche rek boo ñëwee yaakaar naa mun nga am lu toll ak loolu incha allah. loolu moom lu am solo la ndax li ñuy wax rek bépp koo xamante ni ndaw nga. am si loo xamante ne da nga si exercer wu. loolu si lañ la mën a jàppale. kon ñu ngi appelé tamit les autorités nga xamante ni lu ñu dem di ko jéggaani ji feneen. ñu ñëw jëndee ko si seen ndawi réew ba nga xam ne vraiment dinañ si mën a gis seen bopp. parce que tamit man en général li ma ëpp ci ñu may liggéeyal ay ouvrier lañ vraiment tey tamit ouvrier yi jàmbaar lañ xañ na dañoo amul fond rek mais ouvrier yi loo leen liggéey loolu luñ bëgg a liggéey rek mun nañ ko liggéey quoi parce que man li ëpp ci samay matériel li may jaay fii ci sunu réew lañ koy liggéeyee li ëpp ci lu may jaay fii ci sunu réew lañ koy liggéeyee parce que salon yi nii même ay salon local la ñu koy liggéey ci liggéey bu am na ay machine yoo xam dañ koy liggéey ci liggéey bu jaar yoon te ba boo gisee da ngay yaakaar lii nii importé la te alors que du importé des fois dañuy jaay lay importé nag mais li ëpp ci li ñuy liggéey moom local la quoi vraiment. non Sénégal moom seen liggéey local moom. ñu wax laf jar rek. macha allah yàlla moom moo leen ko jagleel. xam boobu. mais juste autorités yi ñoom ñoo leen si war a jàppale ba nga xamante ni dinañ mën a exercer seen métier convenablement. vraiment gis nañ fi tamit ay ventilo gis nañ ko fii gis nañ fi. tamit gis nga table télé ba leen nga xamante ni macha allah. macha allah table télé bi yooyu prix yi. waaw bu dee table comme table télé bi dafa am table télé la aussi dafa amaale baaful. bu la neexee bu dee télé bi bluetooth la mën nga ko boole ak kii bi ñoom ñaar mën nañu ànd quoi bu dee table télé bi maa ngi koy vendre à 80 000 francs bu dee lii en chambre la table TV la moom tamit aussi en chambre bi yëpp mën na jar 200 000 francs. ventilo yi tamit différentes qualités yi. waaw ventilo yi tamit am na ay global air avec commande am na ay continental avec commande am na ay hivernal avec commande prix am na prix yi jar 35 000. 25 000 ba 15 000 francs yooyu noonu yëpp am na ci prix ventilo yi. est-ce que bii rek moom moo doon sa
lieu bi nga xamante ni am nga ko pour di jaay wala da nga am keneen fi nga xamante ni yaa ngi ko implanté tamit. oui parce que liggéey bi moom vraiment liñ ci jublu daal mooy yaatal rek gën a yaatal daal ba ku nekk xaj na ci ndax man dong nekkuma di gérer lépp bari naa ay tout tànk yoo xamante bi nii suñu borom moo boole ak ñoom ñu ànd ci liggéey bi yàlla suñu borom jiital ma ci nag nekkul ne place bi dong tamit lañ yor am nañ beneen place boo xam ne ñu ngi ko yor fële unité 20 à côté de terrain ACAPES. boobu numéro téléphone bi lan la. boobu tamit numéro téléphone bi même numéro téléphone la rek. même numéro téléphone. 76 298 50 17. kon ku la bëgg a jot rek mun na la jotee si boobu noonu. oui mën na ma jot si numéro boobu. jaay ko lu yomb lu xéwale. incha allah lu xéwale te du ci am lenn lu ko kii incha allah. mais en fait liggéey bi foo ko gis tamit di nga am ay rëkk-rëkk yoo xamante ni yaa ngi ko siy dund. est-ce que mos nga toog benn instant boo xamante ni abandonné nekkoon na sa xel avant ngay réaliser lii. non vraiment loolu moom ay des fois ay moment la yu muy doon rek yoo xam ne des fois mu metti mais day am gëm-gëm rek xam ne lu war a neex xalaa ku li àll day metti parce que def lu neex am lu neex amul fenn dangay def lu metti après nga gañe lu neex te dañuy faral di wax ne lu metti ci nga ciy xalaat ëllëg ne mun naa neex loolu boobu coono du coono quoi coono li ngay sonn te li ngay sonn mu leer lii dañ ci sonn rek waaye du ci mën la jural benn njëriñ loolu mooy coono mais coono bi ngay sonn mu leer na lii après dina la jural li gën loolu sant yàlla la quoi vraiment comme ni nga ko waxee nag des fois mu metti des fois nga toll jamono yoo xamante ni day metti mais da ngay am gëm-gëm rek. des fois mu tar ba nga bëgg a abandonné naan est-ce que du ma bàyyi lii. non des fois yooyu moom man moom doo nekk genre boo xam ne man lu métti après damay xalaat rek de comme ba may ñëw Dakar bi may ñëw 500 sax topp ma damay jël loolu yëpp après ma delloo ko foofu des fois mu métti nag mais su ma du méttee ba métti rek damay xalaat ba may soog a ñëw rek ne yoruma woon dara. loolu mooy esprit entrepreneurial sax. ndax comme si looy nekk sant yàlla rek. looy nekk rek da nga si war a dem ba jeex. da nga si war a dem ba jeex vraiment soo si nekkee mu métti. une journée 2 jours. nga ne ah lii de mënu ma ko def gis keneen mu ngi yor foo xamante ni maçon bi moom mu ngi siy dem nga ne ah bàyyi loolu ma dem si maçon bi. xamoon nag yow sa wërsëg ñu ngi ko def si fi nga nekk. mais yow yaa ngi xool sa bët mu ngi weex yaa ngi xool feneen. kon fépp foo xamante ne nekk nga fa rek na nga si góorgóorlu. su góorgóorloo rek yàlla mën na la si jàppale. vraiment fii ba 10 ans 20 ans. soo ko si nekk di si duré di si enduré. kon yow xamal ne bés dina ñëw mu neex. mais soo liggéeyee fii nii 2 semaines 3 semaines bàyyi ko demaat feneen. da ngay sonn sa àdduna rek. doo mën a réaliser dara. kon nag loolu ñu ngi la si remercier en tant que jeune tamit boo xamante ni jeune entrepreneur. xamante ni am na ñoo xamante ni ñu ngi bootu sa ginnaaw. ñëpp suñu bëggee ni yow rek. waa Sénégal dina jëm kanam. vraiment ndax loolu lañ bëgg Sénégalais yëpp. am si loo xamante ni dinañ si jàpp. Sénégalais yëpp muy koo xamante ni mu ngi jaay café bu mu ko xeeb. koo xamante ni mu ngi jaay gerte caaf bu mu ko xeeb. koo xamante ni chauffeur la bu mu ko xeeb. ndax loo gis rek. fii yow yaa ngi naan am jaay ma. ñu am jaay ma rek boobaa yow war nga si sant yàlla bu baax a baax. vraiment fii tamit ñu ngi naan la am jaay ma ngay wecce rek. boobaa xamal ne yow li ngay liggéey yow yaa ngi si suturlu bu baax a baax. mais si loolu noonu yëpp bëggoon nañ la laaj tamit ndax soo gisee liggéey bi des fois ni mu am ay difficulté est-ce que mën nga ñu raconter benn difficulté boo xamante ni dundoon nga ko ba nga xamante ni jaaxal na la woon si sa parcours. loo xamante ni dundoon nga ko ci difficulté bu métti boo xamante ni surmonté nga ko actuellement nii. non loolu moom mun naa ne ci commencement wala rek. ci commencement di door a débuter mu métti lool vraiment ngay jànkonteeg yoo xam ne mais loolu moom problème mu kii la woon rek problème de moyen la woon rek à part ça moom vraiment après man ak ouvrier yi des fois xanaa ñi coow di wax. mais loolu yëpp moom mënul ñàkk si liggéey daal mais à part ça moom vraiment suñu borom dimbali nañ ci quoi ba mosuñ cee am yenn difficulté yu méttee. lay conseil jeunes yi nga xamante ni ñoom ñu ngi commencé di entreprendre ni comme yow. am na benn étape boo xamante ni passé nga ko. kon yow lan ngay conseiller jeunes yi nga xamante ni ñoom ñu ngi commencé pour entreprendre ndax am na ñoo xamante su méttee rek ñu daw kon lan nga leen di conseiller ñoom. non bu méttee nga daw moom doo mës a jot li la neex quoi. affaire yi moom dañ ciy nekk muy metti ba suñu borom andi lu neex nga xam ne yow lii yaa ko liggéey bon li may conseillé jeunes yi nag mooy kenn ku nekk ci la nga nekk jàpp ci di góorgóorlu suñu borom di la ci suturaal nga gën koo fonk
xam ne lii mooy sa teranga ndax di nga gis jeunes yoo xam ne ñu nekk ci benn affaire bon mu xaw leen a yomb lool ñu koy sàggane di ko caaxaane mais bu ndee ba ñàkk ko après dañuy rëccu kon nag nit ku nekk ci la nga nekk di góorgóorlu li may conseillé jeunes yi mooy ngeen xam ne fii lépp loo gis ci àdduna muy étage yeeg oto yu rafet lépp loo gis ci àdduna lu la waay mun di wax lu du liggéey doo nga koy maye bul gëm loolu jàppal ne liggéey kase moo koy maye gëm sa bopp ndax suñu borom ñëpp la fi nekkal kenn ku nekk da ngay am gëm-gëm kenn lii dama ko war a am te la ma koy tax a am dama ciy nekk ànd ci fulla ak fayda ak jom ak ngor loolu lay conseillé seen yëpp am gëm-gëm bul xool dara tegal sa bët ne da nga war a investir da nga war a réussir loolu laay conseillé seen yëpp gën a góorgóorlu rek vraiment. loolu moom benn discours de motivation la ndax ku gis nga ne parcours bi nga jaar ak fi nga démarré ba fi nga yegg si nii kon bépp koo xamante ni mu ngi koy seetaan wala mu ngi koy déglu rek war na si jëlee conseil muy koo xamante bépp domaine bi nga xamante ni yaa ngi ko rek war nga si góorgóorlu bu baax a baax ba nga xamante ni di si am résultat vraiment. mais est-ce que mos nga am tamit plaignant ak client nan nga ko réglé woon tamit ndax sooy jaay moom vendeur ak client moom des fois ngeen am ay plaignant ndax client yi moom ni ñuy ñëwee ku nekk ak nooy ñëwee te da ngeen war a gérer bépp client boo xamante ni mu ngi ñëw des fois nag mën nga entretenir ak ñoom benn lakin boo xamante ni am ngeen après loolu naka nga koy gérer. vraiment clients yi moom vraiment mun naa ne man ak ñoom suñu ay problème bariwul sax vraiment ndax clients yi en général ñun ñu ëpp ci ñi nga xam dañu leen livrer suñu ay matériel en général ñu bari duñ ñëw fii dañuy gis suñu ay publication ñu commandé ñu yóbbul leen am na tamit ñoo xam ne aussi dañuy ñëw xoolal seen bopp ba mu doy leen ñu jënd yóbbu am na ñoo xam bu ñu ñëwee gisuñ fi liñ bëgg ñu def commandé te lu mel noonu teg lañ leen di liggéeyal incha allah ndax ñun lu ñu wax ak client rek dañ koy respecté des fois liggéey yi xaw a bari tamit rendez-vous yi bon ñu jox la benn date buy faussé benn fan lay faussé wala 2 jours te après loolu dañuy waxtaan ak ñoom rek am na ñu compliqué nag ñoo xam ne moom mais lépp dañ koy gérer rek parce que client moom ku ñëw rek da ngay xam ni ngay waxtaanee ak moom incha allah loolu moom bariwuñ ci ay jafe-jafe ak clients yi quoi parce que clients yi moom ñun ak ñoom ñoo far vraiment amuñ benn problème ak ñoom. salon yooyu noonu est-ce que am ngeen benn association boo xamante ni tëral ngeen ko fii si Dakar wala si Sénégal. waaw association pour le développement quoi. comme boo nga xamante ni bépp loo xamante ni da ngeen ko war a kaas ndax importé yooyu noonu yëpp mën nañ ñëwee seen marché yooyu noonu yëpp. est-ce que am ngeen benn kuréel boo xamante ni teg ngeen ko ba nga xamante ni boobaa di ngeen ko mën a kaas au sommet. au sommet wala boobu nekk ko si au courant yooyu. waaw yooyu moom boobu moom vraiment soreeguñ ci loolu quoi xanaa des fois importé yi ñëw des fois port ñu xaw a yokk affaire yi mu seer tuuti bagage yi xaw a yéeg mais à part ça moom comme ni ma la ko waxee li ëpp ci li may jaay man moom affaire locale la quoi des fois nag marchandise bi xaw a yéeg tuuti vraiment des fois ngay jënd matériel bi ba yàgg ñu la koy jaayee 100 francs tey ñu ne la nga ñëw ñu ne la 150 francs lay jar parce que ci kaw lay yokkee. waaw si loolu noonu nag il faut ngeen am benn kuréel boo xamante ni di ngeen ko teg mu am président am vice président ñi nga xamante ni dina leen mën a kaasal au sommet fekkee am na leneen loo njuuj njaaj yu si am dina mën a taxaw ne lii nii warut a dem ndax lii nii suñu doomu réew la lii nii ñoom ñoo si war di liggéey ñoom ñoo si war di teet kon su fekkee nit ki mu ngi ko doon jëndee 100 francs am ñoo xamante ni ñu ngi ñëw si teg leneen ay 150 wala am na koo xamante ni war na leen mën a toogal foofu noonu mën a lépp loo xamante ni ñu ngi ko fay def fekkee ay njuuj njaaj la wala leneen ngeen mën see jot ngeen mën see xam à temps tamit vraiment war ngeen di def benn kuréel boo xamante ni di ngeen am loolu incha allah di leen lancer rek comme jeune nga ni comme ndaw nga mu jéem a regroupé wu nga xamante ni bu baax bépp koo xamante ni mu ngi jaay lii nii rek dina si mën a gis boppam bu baax a baax est-ce que si sa parcours nii mos nga am tamit aide bu nga xamante ni jigéen na ko présenté c'est-à-dire xamante ni autorité étatique yi wala autorité municipale yi comme sa koñ koo xamante ni autorité la yooyu noonu gis ni yow mi ni yaa ngi fi voix ñu ñëw jàppale bon non loolu moom amul benn autorité boo xamante bi nii comme ñëw ci affaire de place yi ñëw aider quoi non vraiment loolu moom foofu moom yegguma fa ak ñoom moom vraiment maa ngi ànd ak nag ay jeunes yu bari ay employés wax dëgg fa yàlla vraiment ñuy ànd liggéey di góorgóorlu di xëyandoo di wàccandoo vraiment ñun ñëpp ñooy travail suñuy biir sama ay rakk rek laa fi nekkal nag ak ñoo xamante bi nii ñoom la ma yàlla booleel fii si Ndakaaru ñu nekk di ànd di góorgóorlu di liggéey.
mais état moom vraiment mosaguma gis lu mu seqal man ci affaire de ndimbal quoi. yor naa nag ay ñu bari ñoo xamante bi nii vraiment ci magasin yi la ñuy xëy di góorgóorlu te kenn ku nekk boo xëy dafay sa wërsëg vraiment yaa ngi koy am daal mais nag sant yàlla rek sant yàlla. waaw comme nuñ leen ko waxee rek ñu ngi toogaloon ak kii di Adama nekk vendeur nii si rond point 26 bi nekk Daaru Rahman boutique. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la lii nii rek sa dernier mot bi nga xamante ni nga tàgguwaale suñu internet. waaw vraiment yéen moom kontaan naa si yéen quoi di rafetlu liggéey bii ngeen di def parce que ndaw bu nekk yaakaar naa war na si jëlee xam-xam quoi war na si jëlee tamit aussi ay idée parce que lii lu baax la dañ di gën a encourager ndaw yi di leen wan ne ci lii ngeen nekk nii ci la. lépp tamit aussi lii leen rek ngeen ci jublu muy ak gën a yaatal loolu vraiment ñu ngi leen ci jaajëfal di leen ci sant bu baax di ñaan télé bi doon ci télé yi gën a dégg ci fii ci Sénégal ak ci ARB fépp rek ci barki Serigne Saliou ñun nag dañoo nekk ay ndaw yoo xam ndaw yi Serigne Saliou lañ suñ lépp Serigne Saliou la ba nu kiyee ba léegi ba nekkee xale ba léegi yàlla daa dogal moom suñ lépp daal Serigne Saliou la amuñ leen lu ñu def loo xam ne jubluñ ci maam jiitaluñ Serigne Saliou moom mooy sunu wéeruwaay sunu lépp ci côté yëpp rek. mooy borom jamono. wallaay ndeysaan man day dama ko wut sax woo ci yenn yi ndax xam naa ne moom mooy sama lépp daal Serigne Saliou daal jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. ku la bëgg a jotaat nga bamtuwaat numéro bi tamit. waaw 76 298 50 17. 76. 298 50 17 ku ko bëgg a jot rek mën nga ko jot si numéro boobu noonu nga xamante ni ndaw la jeune te mu ngi am loo nga xamante ni mu ngi koy exercer fii nii si Sénégal am na ñu bëri ñoo xamante ni am nañ seen xaalis mais dugaluñ ko si domaine bii nii ndax yaa ngi employé ay ndaw ñun noonu mënoon nañu doon leneen mënoon nañu doon ay bandi mënoon nañu doon leneen ak leneen mais actuellement ni yaa ngi leen di employé kon yow yaa ngi participer si développement réew mi ñu ngi la si encouragé bu baax a baax a baax di la wax ne la yoon bi nga nekk nii da jëm see góorgóorlu bu baax a baax dem ba nga xamante ni di nga am bépp li nga xamante ni mbébét nga ko si sa àdduna dem di ñëw yor sa liggéey convenablement dem ba mu nekk entreprise bu mag a mag a mag a mag a mag ñu la koy ñaan ndax lii nii soo gisee ndaw bu ko def da nga ko war a féliciter encourager ko ñu lay lii nii rek sa dernier mot. sant yàlla rek gën a góorgóorlu rek. amoo ñeneen ñooy nuyu wala léegi moom. non vraiment yéen man kay yéen laay sant di leen gërëm di santal ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi rek suñu borom boole ñu ci liggéey bi. di jaajëfal ndaw yëpp di ñaan yàlla suñu borom dolli jàmm ci suñu réew mi barki Serigne Saliou loolu lay ñaanal ñëpp incha allah. di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon topp ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen émission Job rek di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.